yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages. mu ni tasawuf nag yéen jàngkati tubaab yi moom ngeen di wax philokalie. La philokalie, c'est au-dessus de la philosophie. moom la ñoo tuddee amour du beau. lenn lu ne taar ba ko yàlla bindee, amour originel bi ko yàlla bindee nga liire ko noonu, loolooy tasawuf. moo tax philokalie tasawuf bu ñu la ko laajee neen c'est un courant mystique orthodoxe basé sur la connaissance de Dieu par la beauté. Ensemble de ses écrits, ensemble de ses récits, ensemble de ses expériences concernant cette spiritualité, c'est ça tasawuf, c'est ça la philokalie. mu ni dégg naa ci seen thème bi, ndax nitu yàlla yi nag dañu am benn aaye boo xam ni daa judduloo ci ñoom fukki critères yooyu seen sëriñ yi organiser leen ko ba mu nekk fukki caractère. fukki caractère yooyu moo judduloo science caractérielle bi yonent bi taxaw mu wax ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. alxuraan ko résumé ci benn: at-taa'ibuuna al-'aabiduuna al-haamiduun ar-raaki'uuna as-saajiduuna al-aamiruuna bil-ma'ruufi wa naahuuna 'anil munkari wa haafizuuna li huduudillaahi wa bashiril mu'miniin. sunu sëriñ sax wax na ci beneen version mu ne wa ta'allamu xirfan wasiixu, maanaam as-saa'ixuun am na ñu ko firee woorkat yi, mais am na ñu ko firee tourisme. sëriñ Cheikh ne wa ta'allamu na ngeen jàng xirfan métier, xale bu amul métier bu mu bokk. wasiixu nee na ngeen def tourisme. as-siyaaxatu ruuxi, as-siyaaxatu aqli, as-siyaaxatu ruuxiya, as-siyaaxatu aqliya, tourisme intellectuel, tourisme spirituel. léeg-léeg nga ñëw Géraw fekk si Ibrahima Sarr dem ci côté géej gi mu am lu mu la inspiré léegi mu ne wa'lamu na ngeen liggéey ba pare, bu ngeen paree ci yooyu na ngeen liggéey. mu ne budul dara itam wifqan ngeen dëppoo ak lima fi suuratil ilaafi. mu ne nag éducation spirituelle bu ñu ko tuddee nee na tarbiya ñaar la, dafa am tarbiya am riyaadiya. bii moral la, bii geste la. ñaar yëpp nag Maodo boole woon na ko. Cheikh Alhaaji Mansour ko wax: ruttan nufuusa li diinillaahi tarbiyatan iblisu maqtasamat minhu makaayidu. ruttan nufuusa li diinillaahi tarbiyatan iblisu maqtasamat minhu makaayidu. fardun ala al-ibli شكر الوالدين مولى الوالد البر يا أستاذ سنديد. Alxaaji Mansour Sy nee na Maodo li mu réussir ci këram mooy fexe na ba tàggat ruux yi, tàggat xel yi, tàggat yaram yi. yambar nekkul ci kër gi, jaahil nekkul ci kër gi, kurul jaamu yàlla nekkul ci kër gi. te bu dee kër gi rek la ñuy wax xadara bee tax ñuy wax. moo tax tarbiya ci ñi jàng dëgg nee nañu sax mi ngi jóge ci maanaam rubwatu bii firi élévation, bii firi montagne. il faut ñu defal la tarbiya pour nga yëkkatiku, ndax sunu sang bii ma leen doon wax léegi dafa am lu mu bind ci tubaab te dafa nuroog loolu. dañuy Dieu a créé l'âme pure mais ignorante, par conséquent inconsciente de sa pureté. Serigne Cheikh Tidiane Sy mooy wax. mu ni
l'envoie sur terre et lui demande de revenir connaissante, par conséquent consciente de sa pureté. moo tax boo demee ci l'école doctrinale bi ñu al ashari te Maodo nee na moom ci la moo ko ci foofu la jàngee tawhid moo nu jàngal les fondements de l'islam dont beaucoup de musulmans ne savent pas que à l'université que c'est dans le compagnonnage que les caractères nobles se cultivent. imam Ash'ari te intellectuels yi génn ci université bi dañ koy jéem a weddi. Cheikh amoon na ay saxaaba, Maodo amoon na ay saxaaba, parce que Cheikh boo demee ci tarixa bi ñetti catégorie ñoo fi am: fuqaraa u Cheikh, tilmiisu Cheikh ak asxaabu Cheikh. mu ne nag li ñuy jëkk a def mooy ay xaasu damirul insaan, ñu fexe ba éveiller conscience su nit ki pour mu conscientiser ay sensam. mu ni ndax yonent bi daal livré wuñu un livre rek et partir, yonent bi joxuñu téere rek dem. moo tax alquran mu wax ni conseiller la pour un chef politique, conseiller la pour un chef religieux, conseiller la pour un chef militaire, mais conseiller la pour un grand mystique. ñuy wuti yàlla, yéen ñi nga xamante ni yéenay laaj voie soufi, alquran mooy cëslaay bi. Parce que les hommes sont liés de cœur à cœur par l'éducation spirituelle. bu jëkkoon da nga gis njàmbur ak ni muy waxe, waalo ak ni muy solo, saalum ak ni muy waxe, wala bawol ak ni muy solo, ñoom ñëpp ñu bëgg dugg ci benn daayira. Sëriñ Babacar Si di soppandiku ci ñoom ba ñu xëy ñooy bokk nu ñuy soloom, ñooy bokk nu ñuy tege kol, ñooy bokk nu ñuy solee mbaxana, ñooy bokk verbe, ba mujj da nga naan ñii ni ñuy nuroo, bokk personnalité, ba ngay defee ñoo bokk ndey ak baay. kooku nag bokk benn cercle éducation spirituelle rek moo ko man di teewlu yàlla nag ayna ma kaana wa haysuma wajada. mu ni dégg naa ci seen thème bi origine. buniyal islam ala xams, islam ci juróom lañ ko tabax: al iman, ash-shahadatayni moom ngay wax. ash-shahadatayni ci tarbiyatu ruuxiya mooy yuxrijukum min az-zulumaati ila nuur. gëm yàlla, gëm risaala yonent bi moo lay génnee ci lëndëm yóbbu la ci leer, ci tarbiyatu ruuxiya. moo tax wax nga ko waaye daa am fu mu jëm ak yow. ba ca topp mooy assalaatu, julli. assalaatu fi tarbiyati ruuxiya mooy tanha anil fahshaai wal munkar. mu ni tanha anil fahshaai kullu salaatihim wa illaa fa kullu salaatihim fahshaau. nee na julli bon na bu fekkee na nga koy defee bon na. nee na julli bu munta génne ci yow mbon, julli ga bon na. julli bu munta génne ci yow mbon, julli ga bon na. te julli du bon na nga koy defee bon. moo tax lii ngeen tudde les mouvements de la prière extérieure, le rituel, ne rien que de convoiter les sens, une conscience, pour que l'aigle de la prière intérieure, le spirituel, peut venir percer le cœur. Parce que mouvement yi ngay def ci julli c'est le rituel. mais picc bi war a jóge kaw asamaan te mooy piccu tawxiid ñëw war a percer sa xol te mooy le spirituel. moo tax mouvement yi ngay def dafa ñëw rek pour conscientiser sens yi. wax naa léegi ni la le spirituel, esprit saint moo la koy jox, mais le rituel, purification occurrente moo la koy jox. Pour que l'aigle de la prière intérieure peut venir percer le cœur. Pour que le cœur commence à prier. Gis nga picc boobu li fekk dikkul piqué sa xol du tàmbali julli.
te ñi seen xol àgg ci julli ñoom la alquran wax ni allasina ala salatihim daimun ñooñu duñu sëlmal lu ñuy def ñu ngi julli bu ñuy sangu ñu ngi julli bu ñuy añ ñu ngi julli bu ñu wéetee ci néeg bi ak seen soxna ñu ngi julli lu tax aigle bi jóge na kaw asamaan piqué seen xol lu tax les mouvements de la prière extérieure ne rien que de convoiter les sens une conscience pour que l'aigle de la prière intérieure le spirituel peut venir percer le cœur. te gis nga prière intérieure boobu moom la ñu tuddee la prière du milieu mooy la prière médiane mooy salaatul wusta. salaatul wusta wala salaatul fudla intellectuel yi dañ koy tuddee salaatul fudla. xaafizu ala salawaati wa salaatul wusta wa xaamu lillahi xaanitiin alquran la. salaatul wusta ñii ne mooy julli tisbaar ñii ni mooy julli takkusaan ñii déedéet mooy julli timis ñii déedéet mooy julli gee ñii ni mooy julli suba déedéet salaatul wusta ak salaatul mu'tadila c'est la prière habitée dans la prière. C'est la prière du secret. C'est la prière de l'essence. mooy julli gi lay jox équilibre pour nga mën a dal. moo tax xuumu lillahi na ngeen taxaw ci kanamu yàlla avec humilité loolu la aaya bi di firi pour nga am équilibre taxawaay boobu nag. ci ngay xam ne salatul wusta c'est la prière intérieure c'est la prière du cœur. nit li fekk xolam àggagul ci julli du am équilibre te boo amul équilibre sa taxawaay boobu nga taxaw ci kanamu yàlla du rafet. moo tax xuumu lillahi qaanitiin. vous tenez debout devant Allah avec humilité. taxawaay boobu nga taxaw salaatul wusta rek moo la ko mën a jox. te xam nga ñetti rakkaa yooyu yan la ñii nee nañ jullik timis la Serigne Cheikh Tidiane si nee na salaatul wusta mooy jullik timis. intellectuel yi lay waxal mais njaboot ga ca Tiwaawoon am na lu mu leen déy. moom nag nit la koo xam ne buy wax ci mbooloo du wax loo xamante ni xañ na lu way gàtt àlluwa doo am loo yóbbu. mu ni mooy jullik timis waaye déedéet ëpp na loolu. ñetti rakkaay yooyu mooy nga fexe ba jubóog sa bopp jubóog sa borom jubóog sa borom. quiétude de l'âme mooy nga fexe ba jubóog sa bopp. quiétude de l'intellect mooy nga fexe ba jubóog sa morom te mooy jubóog penc mi. quiétude de l'esprit mooy nga fexe ba jubóog sa borom. te ku jubóog sa bopp jubóog sa morom jubóog penc mi jubóog sa borom dal moo tax ñetti réconciliation yooyu la prière intérieure di la ko jox mooy salaatul wusta mooy salaatul mu'tadila c'est la prière de l'équilibre. Wilane TV la voix des sages mbokk yi seen mbégte mooy sunu yitte yéen ñi bëgg dugal seen loxo ci doxinu liggéey bi ci Wilane TV jaar leen ci numéro bi 77 488 25 91 77 488 25 91 mbokk yi seen mbégte mooy sunu yitte Wilane TV l'islam et la Tidjaniya. Wilane TV, la voix des sages.